te ginnaw deug waye luma degg musiw ko damay netali rek te limay netali man mi ma ci tek sama beut yi waaw waaw barke sa tiaye mam la la wax ma ci tek sama beut man ma dugg ci benn tata dañu faak benn sacc bo xamanteni koku mo dakk sacc ci Senegal mais waji boko gisse tok na ni man wala mo ëppuma 56 km kilo kilo 56 kg waji moma ko ëpp waji nak mo dakk sacc ci Senegal bima duggé ci tata bi waji daadi tafu benn portable nekate portable de vivreur la nekkon waji wan portable waaw ma ko sa barke portable bi jaxaso na bouti bi tooli bari ci bir tata bi sacc nam portable bi sacc nam portable borom portable nan sama portable chauffeur tata bi dal di ñoko buntu police rek droit commissaire bi dal di genn ne mais qu'est-ce que se passe dans la tata ñu ko ya un voleur qui a volé un portable waaw commissaire le bippé le ko waaw portable le ko dit commissaire du ko bippé ndax vivreur la l'école du soné commissaire le bippé le rek ñu bippé portable du waji mbakk li non commissaire le mais comment da des soupçon da le bippé wat le ñu bippé wat waji mbakk li non commissaire na gëna soupçonné waji xol waji bax lex ba jox ko direct commissaire mbéj waji waji na teul xam bi mu xamé commissaire na amane de lo gaay di indi ay bouret ñi di indi ay beurugo ñi di indi ay show ñi di indi ay par ñu xëpp ko ci kaw waji waji bi mu xëppé ndox mi ci kaw mu xippi ba bi ñu fekk ci bir ba di deux appel en absence ya SMS commissaire bu gën Hey.